abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. A'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillah, alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man waalaa. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq di baal ñépp, di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci seen jotaayu koor. seen jotaayu koor tey nag dañu fas yéene wéyale lañu dooroon, dañu fas yéene continuer lañu commencé woon, te mooy di waxtaane wàllu naafilay koor te moo di at-taraawiix. tey nag xam naa waxtaan wi dañ koo fas yéene jëmale ci limub ràkkay naafilay koor. naafilay koor ràkka yi ban lim la war a doon, ban nombre moo ci gën, loolu daal ci lañ fas yéene indi ay leeral suñu kemtulaay kàttan mbokk yi. mbokk yi nag baat boobu ñuy wax at-taraawiix ñaare di ci jublu naafilay weeru koor. baat boobu day ñëwul ci alqur'aan, ñëwul ci sunna, maanaam amul benn aaya bu utiliser terme taraawiix wala benn xadis bu utiliser terme taraawiix bi nga xam ne ñenn ci boroom xam-xam yi dañ koy utiliser di ci jublu naafilay koor. waaye terme bi nga xam ne moo ñëw ci alqur'aan ñaari terme la. kon terme yi ñëw ci alqur'aan wala sunna ñaari terme la, te mooy qiyaamul layl ak tahajjud. qiyaamul layl ak tahajjud. bu dee qiyaamul layl ñun ñëpp jàng nañ qumil layla illaa qalila. ñun ñëpp itam jàng nañ aussi inna rabbaka ya'lamu annaka taquumu adna min thuluthayi layli wa nisfahu wa thuluthahu wa taifatum min alladina ma'ak. kon ci ñaari aay yooyu mën nga cee génne terme qiyaamul layl. waaye boo demee ci wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuuda, da nga fa jël baatu tahajjud ndax fatahajjad boobu daf ñuy delloo, daf ñuy renvoyer ci tahajjud. bu ko defee kon qiyaamul layl mooy taxawe ay jaamu yàlla ci guddi, moo xam jàng alqur'aan la, moo xam julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, moo xam zikrullah la, moo xam naafila la. waaye am na ñoo xam ne nag ci naafila lañ koy gën a utiliser woo, muy naafilay julli boog. waaw kay, naafilay julli. bu dee tahajjud nag mooy naafila goo xam ne ci wàllu julli la, waaye ki koy amal day jiital nelaw ba yeewu soog di amal naafila gi. mbokk yi, ma dugg nag ci limub ràkka yi gën, maanaam naafilay weeru koor ñaata ràkka la war a doon. mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom nim ko daan jullee, ni ñi ko fekke nettilee indi nañ ci ñaari anam. muy lan? indi nañ ci limu fukki ràkka ak benn, indi nañ ci limu fukki ràkka ak ñett, muy 11 ak 13. benn bi sayyidatuna Aïcha moo ko nettali ne maa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaziidu fi ramadana wala fi gayrihi ala 11 rakaa.
Sayyidatuna Aïcha nee na dund naa ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te jege woon naa ko ndax nekk soxnaam rek doy nag jege nag waaye nee na day li ma xam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te man koo nettali mooy naafilay guddi moo xam ci weeru koor ak ludul weeru koor musumaa gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam weesu ci wala mu romb ci fukki ràkka ak benn. Sayyidatuna Aïcha nee na moom ci li mu fekke daal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musta julli naafilay guddi moo xam ci weeru koor la wala ludul weeru koor ba romb wala mu ëpp wala mu weesu 11 ràkka muy fukki ràkka ak benn. xam naa nag fukki ràkka ak benn yi kon 9 ya mooy doon tarawiix yi yeneen 3 yi wala boog ma ne 8 ya muy juróom-ñett yi ñooy doon tarawiix yi 9e beeg 10e beeg 11e bi nekk diggante shafa ak witar. Ibnu Abbas radiyallahu anhuma ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yusalli min al-layli 13 raka'a. Ibnu Abbas ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan naafile guddi bu dee limu ràkka yi la ma ca xam daana naafila fukki ràkka ak ñett kon kooku 13 la wax fukki ràkka ak ñett. xam naa bu dee fukki ràkka ak ñett dañuy mën a jàpp ne kon fukki ràkka yi mooy doon tarawiix yi ñett yi nag daal di doon ñaari shafa ak benn witar. kon loolu moom li nga ciy daal di dégg rek mooy ku ko man daal fukki ràkka ak benn wala fukki ràkka ak ñaar ñooy lim yi gën a baax. kon bu la neexee nga def fukki ràkka ak benn yoo xam ne juróom-ñett yi mooy doon tarawiix yi léegi nag juróom-ñeenteel beeg fukkeel bi nekk shafa fukkeel beeg benn nekk witar. bu dee da ngay def fukki ràkka ak ñett fukki ràkka yi ñooy nekk tarawiix yi fukki ràkka yi ñooy nekk tarawiix yi ñett yi ci des nag muy fukkeel bi ak benn ak fukkeel bi ak ñaar nekk shafa fukkeel bi ak ñett nekk witar. defe naa loolu leer na ñaari anam yooyu moom ñooy anam yi gën. mel na ne nag naafilay weeru koor ku ko mën a defee sa kër de moo gën nga defee ko ca jàkka ya wala jumaa ya donte nag nit ñi xër nañ lool ci di ko defee ca jàkka ya wala jumaa ya am na ñoo xam ne sax na ma yàlla baal duñ julli ji àjjuma ca jàkka ya ak jumaa ya wala duñ julli àjjuma ca jumaa ya duñ julli juróom yi ca jàkka ya wala jumaa ya waaye dañuy farlu lool ci di julli ji naafilay weeru koor ca jàkka ya wala jumaa ya. defe naa nag julli juróom ca jàkka wala julli àjjuma ca jumaa moo gën a nekk farata di julli naafilay weeru koor ca jàkka ya wala jumaa ya. kon naafilay weeru koor daal ku ko mën a defee sa kër de ndeke moo gën nga defe ko ca jàkka ya wala jumaa ya ci kaw bu fekkee jàkka ya ak jumaa ya am na mbooloo mu wéttali imaam ja. waaye su fekkee nag jàkka ya day wéet wala jumaa ya day wéet su boobaa bu la neexee mën ngaa bàyyi sa kër dem ca jàkka ya wala jumaa ya ngir lan ngir wéttali leen. ndax comme ni nga ko waxee rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom këram la ko daan defee donte nag mas naa gindi yoon yu néew dem ca jumaa ja di ko fa amale dem ca jàkka ja di fa jullee naafale weeru koor mais da koo def genn guddi te dara du umpe am ñu ko yëg nettali biñ ko nettalee ñaareelu guddi ga mu gën a xumb ñetteelu guddi ga nettali ba gën a yaatu mu gën a xumbati ñeenteelu guddi ba nettali ba gën a yaatu mbooloo ma jéggi dayo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne tey laa koy mujj a def de bés ni ki tey daal dutuma ñëwati ci jàkka yi wala jumaa yi ndax nii ngeen di baree sama ginnaaw bu dakkul rek yàlla mën naa dem ba farataal ko te su boobaa du ngeen ko attan daal di continuer di ko amal ci këram. loolu itam lu jara bàyyi xel la. mbokk yi kon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal loolu moo fa xewoon muy fukki ràkka yi ak benn comme ni ko Sayyidatuna Aïcha nettalee wala fukki ràkka yi ak ñett comme ni ko Ibnu Abbas nettalee loolu moo wéy ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni fi yonent bi jógee waaye itam loolu moo wéy ci dundug Seydina Umar
ki dunduk Seydina Abu Bakar mi njëkk a doon xalifa bi ba ni fi Seydina Abu Bakar jógee fukki raaka yi ak benn waaw am ñu ne fukki raaka yi ak ñett loolu la yonente bi wéyal ba ni mu fi jógee ki ko fi njëkk a wuutu nekk premier xalifaam di Seydina Abu Bakar loolu la wéyal ba ni mu fi jógee kañ la soppi ko am ci jamonoy Seydina Omar ibnul Xattaab waaw jamonoy Seydina Omar ibnul Xattaab boo xoolee am na ay nettali yu bëree bëri yu ci ñëw boo demee ci ku ñuy wax Muhammad ibnu Yusuf nettali na ko boo demee ci Muwatta bu imaam Malik itam danga ko fa fekk ñu ne Omar ibnul Xattaab dafa woo Ubay ibnu Kaab ak Tamim ad-Daari sant leen ñu jiite mbooloo mi booba nag lim leen santoon mooy nañ jiite mbooloo mi fukki raaka ak benn comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee waaye bi mu santee Kaabu ak Tamim ñuy jiite mbooloo mi fukki raaka yeeg benn ñoom day nañ daan jiitee taxawaay yi da doon yàgg lool ndax lan ràkka bu ne lañ ca daan jàng ci ay aaya day bari lool ba ñu bari sonn ñii di óbbali ñii di fuddatu ñii dem ba sonn ci taxawaay bay jàppandu bay appuyer ci ay kaan di sukkootu ci ay yet waaw nga xam ne daana yàgg ba bala muy jeex rek day jege fajar lool ndax liñ daan tari ni muy bëree waaw léegi nag looloo tax ba comme ni ko ñu bari nettilee ndaxte ku mel ne Bayhaqi ci as-Sunan al-Kubra nee na ci jamonoy Seydina Umar ibnul Xattaab dañ daan naafila ñaar fukki rakka daal di ciy teg yeneen ñetti rakka muy safa ak witar ñaar fukki rakka moo doon tarawiix yi ñu teg ci ñett muy ñaar fukk ak ñett yi xam naa ñaari safa lay doon benn bi nekk witar waaw léegi ñaari riwaaye yi moom nuñ koy àttee nag ñaari riwaaye yi nuñ koy àttee muy riwaaye bi nga xam ne moom lañ jële ci Muhammad ibnu Yusuf te mu nekk ci Muwatta mu ne Umar ibnul Xattaab dafa digaloon Ubay ibnu Kaab ak Tamim ad-Daari ñu jiite mbooloo mi fukki raaka ak benn nga dem ba ci digg bi beneen riwaaye ñëw Bayhaqi ca Sunan al-Kubra mu ne dañ daan julli ñaar fukki raaka daal di ciy teg witar ci jamonoy Umar diggante nag fukki raaka ak benn ak ñaar fukki raaka yu toftal ñett ñaari di safa benn bi di witar waa léegi ñaari riwaaye yi nuñ koy jàngate ñaari riwaaye yi nekkul luy woroo nekkul lu contradictoire maanaam nekkul luy weddente benn dàqu ci sa moroom déedéet benn dàqu ci sa moroom mën nañoo boole ñaar yépp amoon ci jamonoy Seydina Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu ni mu demee nag mooy Seydina Umar li mu njëkk a santaane mooy ñuy julli fukki rakka ak benn waaye ginnaaw ñaar ñim doon jiiteloo muy Ubay ibnu Kaab ak Tamim ad-Daari lañ daan tari ci aaya day yàgg lool ba nit ñi di taxaw bay ëbbalee ka fuddatoo ka sukkootoo ka di wane màndargay taayel Seydina Omar dugal ci yërmande ne léegi nañ yokk limu rakkaa yi wàññi aaya yi ngir noppal nit ñi ci taxawaay bu yàgg bi looloo tax mu mujj def rakka yi ñaar fukki rakka yi nekk taraawiix yi ñett yi nag ñaar yi nekk safa benn bi nekk witar noonu rek lañuy boole ñaari riwaaye yi kon yaa ngi gis ne kon ci jamonoy Seydina Omar naafile yi jóge na ci fukki rakka ak benn yam doonan ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko Sayyidatuna Aïcha nettalee wala kon xëy na fukki rakka ak ñett comme ni ko Ibnu Abbas nettalee ñëw ci ñaar fukki rakka ak ñett bi ñu demee ba
Omar ibnu Abdul Aziz ñëw beneen changement itam amaat waa beneen changement amaat na ci jamonoy Omar ibnu Abdul Aziz muy lan jële nañ ko ci 20 rakka ak ñett daal di koy yóbbu ci fanweeri rakka ak juróom-ñeent fanweeri rakka ak juróom-ñeent muy 39 waaw boo demee ci Mudawwana al-Kubra imaam Malik dane amirul mu'minin dafa yónnee ci man di ma ñaan ma génne benn fatwa di sàkku ci man ma àtte ñu wàññi limu ràkka yi doon amal ca Madina muy fanweeri ràkka yi ak juróom-ñeent fanweeri ràkka ak juróom-ñeent bu ñu nee fanweeri ràkka ak juróom-ñeent nag jàppal ne fanweer yi ak juróom-benn muy 36 yi ñooy nekk tarawiix yi ñett yi ci des muy 37e 38e 39e xëy na 37e 38e ñaar yooyu mooy nekk shafa 39e bi nekk witar noonu la daan demee léegi nag amirul muminin daal di yónnee ci ci imam Malik radiyallahu anhu ne ko lim bii daal dafa bëri lool fanweer yeeg juróom-ñeent te ngaa génne fatwa bu koy wàññi imam Malik ne jëru ko ci de waaw imam Malik ne jëru ko ci nañ ko bàyyi noonu rek waaw bu ko defee kon imam Malik dafa saxal lim boobu nga xam ne moom la Omar ibnu Abdul Aziz taxawaloon waaye li wér te wóor mooy mboolem ulamaul salaf ak ulamaul xalaf boroom xam-xam yépp juboo nañ d'accord nañ ci ne taraawiix yi muy naafilay koor kenn du ko tënk cib lim naan lim bii rekk la war a doon du ko ëpp du ko yées déedéet kenn waru koo fixé ci benn nombre déedéet waaw te nee na loolu xadiis yu bari dëggal na ko ne naafilay weeru koor daal na waaji di julli ñaari ràkkay sëlmal rekk bu julli woon ñaari ràkka sëlmal daal di witare benn sax naafile la bu julli woon ñeenti ràkka ñaar sëlmal indi benn witar naafile la bu julli woon juróom benn ràkka ñaar sëlmal yeneen ñaar sëlmal daal di witare benn ba léegi naafile la moom daal noo ko mane del julli par ñaar di sëlmal rek kenn forcé wala ci ab nombre naan la nombre bii kat ci nga ko war a tënk ci nga war a yem sañoo koo ëppal sañoo koo yéesal déedéet naan la ay fukki ràkka ak fukk ak ñaar ak fukk ak benn déedéet li ko waral mooy xadiisu ibnu umar radiyallahu anhuma mu ne dafa am benn waay bu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj ne ko nan laay jullee naafilay guddi yonente bi salaam ne ko masna fa ida xashita subha fa awtir bi waxidatin tuutiru laka ma qad sollayta waa ji dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw su ma bëggatee naafila guddi moo xam weeru koor la moo xam du weeru koor ci ñaata ràkka laa war a tënku yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kenn tënku la cib lim de lim boo xam ne dañ naan la sañoo koo ëppal sañoo koo yéesal sañoo koo ëppal sañoo koo mànkeel déedéet moom daal deel julli par ñaar di sëlmal rek soo demee ba yëg ne nag yaa ngi bëgg a sonn wala léegi fajar jot nga daal di tëje benn mu doon witar jeex na kon par ñaar di sëlmal rek waaw kon loolu leer na de kon mën naa leen a tënkal li gën daal mooy fukki ràkka yi ak benn ku ko man moo gën fukki ràkka yi ak ñaar itam moo ne fukki ràkka yi ak ñett itam mooy deuxième position kon première position ku man fukki ràkka yi ak benn moo xam naafilay weeru koor la moo xam du weeru koor fukki ràkka yi ak benn moo gën nga xam ne da ngay def juróom-ñetti ràkka muy taraawiix ñaari safa ak benn witar loolu leer na ñaareel bi nekk deuxième position mooy fukki ràkka ak ñett nga xam ne fukki ràkka yi ñooy nekk taraawiix yi ñett yi ñaar yi nekk safa benn bi nekk witar bu ko defee loolu mooy li gën
boo ko mënul itam naneen noo ko defee baax na par ñaar ràkk di sëlmal boo sonnee nga tëje benn witar te itam boo mënee di tari kaamil bi itam commencé baqara di wàcc moo gën boo ko mënul saar yoo tari baax na faqra'u maa tayassara min alquran saar yoo tari baax na ixlaas ak falaqeeg naaseeg alam tara ba naaseeg sabbih ismaak amma yataak saar yoo man baax na mbokk yi ndax nit ki dagan na mu julli naafila ginnaaw ba mu witaree ginnaaw witar ndax mën nañ cee teg naafila xam nga ñaari xadis yi moom dafa lënt ci gaa yi muy fi yonent bi salaam ne ijaalu axira solaatikum fi layli witra dee leen def witar muy tëj seen naafilay guddi ak laa witraani fi layli ñaari witar kenn du ko def ci génn guddi waaw léegi nag ndax nit ki moom mën naa julli naafilaam ba tëje witar yeewuwaat ci guddi gi di naafilawaat ñu ne waaw moom day dañuy xool ba xam waa ji moom ay nelawam wala ay nelawam moo ko moom am na ñu moom seeni nelaw nga xam ne buñ tëddee heure buñ bëgg a yeewu pour ñu yeewu ko day yomb ci ñoom mais am nañu seeni nelaw moom nga xam ne mën nañoo xam kañ lañ tëdd waaye duñu xam kañ la ñuy yeewu bu fekkee nag yow say nelaw moo la moom mën ngaa tëdd waaye doo xam kañ ngay yeewu li gën mooy bala ngaa tëdd nga naafila li ngay naafila tëje sa witar bu la yàlla mayee chance nga yeewuwaat su boobaa nag nga naafila li ngay naafila te bañ a baamuwaat witar ji mais bu la leeree ne yaa moom say nelaw heure boo bëgg a nelaw heure boo bëgg a yeewu pour nga yeewu ko dana yomb kon su boobaa mën ngaa naafila li ngay naafila bañ a julli witar boo tëddee nelaw ba heure bi nga bëgg a yeewu moo xam 2 heures du matin la wala 3 heures du matin wala yu mel noonu boo yeewoo nga naafila waat la nga ci bëgg a yokk ci naafila daa di witar kon day mel na baamu ñaari witar daal witar nga julli ko julliwaat ko moom daanaka moom lañ gën a bañ ci ñàkk a def witar muy sa julli gu mujj loolu jara bàyyi xel la maanaam daal baamu ñaari witar moom lañ gën a ragal ci ñàkk a def witar ci ñàkk a tëje witar ci sa naafilay guddi loolu itam lu jara bàyyi xel la defe naa leer na de mbokk yi waaw kon foofu la ñuy tàggoo di ñaax ñépp ñu abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter ak di aimer ndax fi la njëriñee gën yaatoo jàngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu